ngeen ne Pape Alé dafa juum man nag maa ngi jàpp ne juumut man loolu laa jàpp parce que journaliste investigation la soo amee ay information sañ na koo génne kooku benn de si ñaareel bi mooy su fekkee jàpp gin ko jëkkoon a jàpp ñu ne dafa génne ay kii information moo ne ab tubaab boo xam ne ab doxandeem la ci dëkk bi moo génne 45 milliards yi nga xam ne dañ koy jëndee ay ngànnaay pourtant kenn jàpp ko de te kenn ñëmu koo jàpp ndax ku ko jàpp tubaab yi rek seen digg kenn ñëmu koo jàpp léegi nag ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci biir réew mi mbaam moo xam ne France la dëkk ñu andi ko fii ci biir Sénégal sax moom la état bi gën a respecté ci doomi Sénégal yi fi dëkk loolu moom yaakaar naa ne kenn ku ne teg ci sa bët beneen bi ci des itam buñ ne Pape Alé dafa juum jamono yi naan daa juum pourtant am na ñoo xam ne day Cour des comptes daf leen a impingale te kenn jàpp leen te ak banditisme mu mënta passé ay nit feebar ñu tëj nit ñi génne police yi ci mbedd mi ñuy dóor doomu aadama yi di leen fitnaal di leen teg lu metti borom film bi wuy yaay Picha dawal loolu lépp ñu doon ko fi def ci jamonoy Covid bi ndekete am na ñoo xam ne ñoom ña nga ca suuf di sàcc alalu Sénégalais di def ci seen biir xam nga loolu itam jaaduwul kon nag yaakaar naa ne buñ ne Pape Alé dafa juum lii muy wax yàgg na koo wax te jamono mi ngi koy wax it kii toog ci réew mi booba ma ngi ko doon rafetlu lool Pape Alé dimbali na ko ci côté yu bare jàppale ko Pape Alé lii. tamit jëm ci askan wi ne bés bu la yàlla joxee li nga xam ne moom ngay wut li ngay njëkk a def mooy saytu yëpp leeral ko. loolu dafa nekk loo xam ne ala budd. ala kulyaalin boo jëlee réew mi bu dee nit ku sérieux nga li nga war a njëkk a def mooy liñ la jox fu mu toll ak ban état lañ la ko joxe réew mi ñaata bor la yor ci bés bi nga koy jot ñaata engagement la am yu mu war a fay alal ji fi ne ñaata la projet yi ñu def fu mu dugg ak ñaata lañ ci dépensé loolu moom kenn mënu koo bañ a def waaw loolu nag moom dañ koy def aussi ci esprit boo xam ne pour xam natt bi lan la bu ko defee ñu xam mesures yu ñu war a jël bu amee ay càmbar yu ñu ci war a càmbar wala ay mesures yu ñu ci war a def wala ay nit yu luubal loo xam ne jaaduwul su boobaa li yoon wax rek ñu appliqué ko donc kooku moom du mën a ñàkk ci état boo jël bees war nga xam exactement fu réew mi toll ak engagement yi nga xam ne ñoo tegu sa kaw fu ñu toll te ligne ba mu nekkoon ma nga ca ba léegi xanaa kay ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi di ko contre ñoo wàcc seen yoon waaye Pape Alé moom fa mu nekkoon maa nga fa nit nag bu fekkee daa feebar nga dem ne da nga koy jëli di ko dugal ci kaso bu fekkente ne dañoo topp luwaay yi ki nga xam ne daa feebar wér-gu-yaram moo war a jiitu dañ ko war a faj ba mu wér ba noppi suñ koy jàpp doo kaa jàpp te gis ngeen ne état bi day jalgati àqi doomu aadama respecté wul benn àqi doomu aadama lu dul ñooñam nag lu leen neex mën nañ koo def ndax Cour des comptes impingale ay nit Mansour Faye fii lañ ko impingale fii la ko Babacar Fall laaj mu ne ko boo ma ko laajatee ma porté la plainte fii lañ ko jox alalu Sénégalais yi ceeb bi ju bare bari jotuñu ci alal jooju lu ci bare bari damm na ko def ci poosam Ablaye de ki yoroon santé Ablaye Diouf Sarr moom itam gis nga fii la taxaw fu mu toll naan ñu ay nangami kaa man nag position ba ma ca masoon a amee masoon naa wax ne man de li ma daan dundee soppiwuma ci dara ay naan da ngay raxasoo sel musuma ko raxasoo kon dafa am yoo xam ne ay caaxaan la man musuma koo gëm jàppoon naa ne luy nax nit ñi la parce que li taxoon ma jàpp ne dañuy naxaate mooy dañu ne léeg-léeg bu ñu génnee daal ne tey am nañ 400 cas man waaw léegi nañ leen jàppal 400 cas léegi bu ñu xëyee daal ne am nañ 1000 cas man waaw nañ leen ko jàppal kon dèjà kon ñaar jàll na boo léegi ñu ne waat am nañ 300 cas man nañ leen ko jàppal diir biñ ko def rek boo xoolee daa rek da nga naan xanaa lii moom ëpp na population Sénégal parce que ci bari waay lu man ñaari weer wala lu ko ëpp foo toll naan am nañ nangami cas moom daal doy na war wax dëgg yàlla waaye daal jaay doole gii nga xam ne dañ koo nekkee ci kaw nit ji di leen ko jaay bis dana ñëw de dana wax xatt ci ñoom de ndax yàlla day bayiwu dara de képp koo xam ne nekk nga fi lu la neex del def rek waaw bis bu yàlla day ñëw mbugalam moom bu boobaa dana la wax xatt moom te itam li ma fi misaaloon rek laay wëy misaal ba léegi mujjug Firawna moom nii rek la demee woon
waaw mujj Firawna nii la demee woon bi mu nekkee di jàpp waa banu Israël di leen fitnaal fitna ju métte ba yàlla bëggee mu dakk maanaam andi na fa nit koo xam ne moom ci boppam moo ko yar waaye teewul kookaa folli nguuram ga te teewul at yu baree bari dañ leen daan mbugal mu metti kii tamit noonu dong lay def fi mu ne mi ngi mbugal Sénégal yi mbugal mu métte waaye nag keroog mi sotti nag dana mujj wax ko xatt nag waaye boo liggéey nag bu mbir mi wëlbati koo bay dal ci kawam bu fi kenn taxaw naan fayantoog dañ ko yërëm ak dugg na fi génn fi ndax moom yërëmul kenn waaw waaye Pape Alé Niang daal lu ko waaye mën a wax ginnaaw wéru dañ ko war a bax te comme journaliste la am na droit di wax parce que waxata ñëpp xam ko waaw mu participer nag ci live Mollah Morgun kenn amul kii naan da koy jéem a jàpp ak yu kenn xamul man ànduma ci tey ànduma ci ëllëg dañ koo jaay doole ëpp ko doole rek ndax Ahmed Suzanne Camara gi fii di wax yu garaaw kenn jëpp ko loolee mu wax ci ñaar ñooñu gaañu ñaar ñooñu ñu doon wax ne dañoo réer wax na ca wax yoo xam ne jaroon na procureur woo ko te kenn woowu ko kon nag Moustapha Diakhaté tamit la mu waxoon ci député yi yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg te kenn woowu ko kon buñ ne Pape Alé dafa juum ba pare bëgg a bàyyi ñele déedéet ñee la ñu def moo gën a garaaw fuuf waaw bala ñoo jàpp Pape Alé dañoo war a jàpp ñee ba pare rawatina koo xam ne da nga koo jàpp mu jóge ci kaso bi dem këram même pas 15 jours nga bëgg koo jàppaat delloo ko ci kaso bi tamuy faju xanaa kon léegi jekkeli xanaa lañ bëgg a def jekkeli waaye nag ku roy benn bakkante tey ko rek moom suñ borom nee na safara laa la jëme moom moo tax ñi nga xam ne dañ leen a rayoon ca manifestation événement massé ñi leen rayoon moom yërëm naa leen ndax boo ñu dund li ñu dund koo xam ne boo dee safara nga jëm moom daanaka li ngay dund ci àdduna boo dund ko rek loo mën a bànneexu ci àdduna boo bànneexu ko rek woo ma tawoon ilaa xëy diir bu gàtt rek suñ borom ray la dugal a safara